ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Bébé Ouflé ngi noonu ndeysaan. Bébé Ouflé ngi noonu. Bébé Ouflé ngi noonu. Bébé Ouflé ndeysaan mi ngi noonu sottee ko soow. Ouflé lu tax tuusoo yow. ah yow. La ilaha illallah. Bébé Ouflé ngi noonu. La ilaha illallah. Bébé Ouflé ngi noonu. xale bi moo bàyyi ko Tëngéej. xale bi moo bàyyi ko Tëngéej. La ilaha illallah. Ndeysaan Sourang. Ndeysaan Sourang. xale bi daa doy war de. waaye Sourang waay. Ndeysaan Sourang ngi noonu ak Pape Sarr. Ndeysaan. Ndeysaan jaxas gee ngi noonu. Ndeysaan Niang bu Ndaw ngi noonu ànd ak Alioune Seye. Ndeysaan mi ngi noonu moom Niang bu Ndaw. Ndeysaan a xeeb lu muy def lan la mais Diaz mais Diaz. Ndeysaan doucement ngi noonu ak Siteu bu Ngor. bu Ngor a ngi noonu ndeysaan. vainqueur Dame Junior.
ndeysaan xale baa ngi noonu Siteu bu Ngor moo war a laaleeg Guinée. xale yi ñoo ànd ak Siteu bu Ngor ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw